ñoo ngi leen di nuyu di leen dalal ci seen 4e et dernière vidéo ci la xewoon Rwanda. ci suñu vidéo bi tey ñu fas yéene ñëw ci fan la ñu jiite woon génocide bi mujjee ak gën a yaatal ci njiitu réewu Rwanda di Paul Kagame fi mu jëlee réewam ak fi mu ko yóbbu tey ji nekk tey le président africain le plus influent maanaam njiitu réewu Afrique bi ëpp dayo ki ñu gën a bàyyi xel ci àdduna bi ci doxalinam ak li nga xamante ni réussir na ko. Paul Kagame mi ngi juddu le 23 octobre 1957 biir Rwanda ñaari waajuram yépp ay Tutsi lañ ci atu 1961 maanaam bi muy am ñeent at la ay waajuram daw gàddaay génn réew ma dem làqatu ji réewu Uganda. ginnaaw bi ñu yeggee biir réewu Uganda ñu dëkk ci benn camp de réfugiés maanaam bërëb bi ñu jagleel way daw làqu yi jóge Rwanda foofu la Paul Kagame yaroo màggee ci jamono yooyu bi muy nekk tout tànk ci la xamante ak Fred Rwigiyema seen xamante ak xaritoo am njeexital bu bari ci ëllëgam. Kagame mi ngi defee primaire ci benn école bu nekkoon ci benn ci village bu leen jege woon moom ak yeneen xale réfugié yu bari. anglais moo nekk làkk bi ñu doon jàng ndax réewu Uganda Grande-Bretagne moo leen colonisé. bi muy am 9 ans mu jóge ci école boobu dem ci beneen école primaire bu siiw bu ñu respecté ci dëkk ba. digganteem ak camp de réfugiés bi tollu ci 16 kilomètres at bi muy jeexal di génn ci école ba moo nekkoon meilleur élève ci région boobu yépp loolu may ko mu mën a dugg ci benn école d'excellence buñ naan intérêt bokk ci école yi gën a baax njàng ci biir réewu Uganda. ci début année 70 yi la waajuram bu góor génn àdduna xaritam di Fred Rwigiyema tamit toxu dem ci beneen dëkk. ginnaaw bi mu paree njàngam ci atu 1976 Kagame commencé di def ay voyage yu metti yu compliqué biir réewu Rwanda lépp ngir jàng situation politique ak sociale bu réew ma diggante 1977 ak 78 ci voyage yooyu mu am lu ko gën a metti ci ni Hutu yi doon traité Tutsi yi. ci année 78 boobu le Fred Rwigiyema retourné dellu ci waat xamal ko ni durant bi mu demee yépp mi ngi doon ànd ak ay woy fippu yu basé biir Tanzanie ci njiitu Museveni ngir daaneel Idi Amin mi nekkoon président Uganda ci jamono yooyu. Idi Amin nekkoon président bu doyoon waar lool ba tax na waa États-Unis dañ doon jàppale bu baax woy fippu yi du ñàkk bés ñu def vidéo ci moom Idi Amin Dada. après ci le Fred Rwigiyema delluwaat Tanzanie ñu xeex ba daaneel nguuru Idi Amin nangu réew ma ci année 1979. lu yàggul dara ci année 1980 ñu organiser ay élections kuñ naan Milton Obote gagné ko bii nekk ñaareelu mandaawam ndaxte Idi Amin ci moom la foqate woon nguur gi jaare ko ci coup d'état. Ugandais yu bari kontaanoon ci ndax anam gu bon gi mu yore woon réew ma ba tax na ñu bari jàpp ni sax dafa sàcc élection yi teg ci mu ñëwaat def lu gën a yées di terroriser askan wi rawatina réfugiés rwandais yi nekkoon ci biir réew ma.
loolu waral ba Paul Kagame ak réfugié rwandais yu bari mujj fekki Rwigema daldi dugg ci armée bu Museveni 1981 ba 86 ñu ànd di xeex ba nangu nguur gi Yoweri Museveni nekk président Uganda 86 ba tey ji may wax ak yéen mooy président bu réewu Uganda. ci xeex yooyu yépp ñu doon amal Rwigema ak Paul Kagame dañ see wane seen bopp ràññeeku ci lool waral président Museveni gradé Paul Kagame def ko major ba noppi nommé ko directeur adjoint des services de renseignement militaire de l'armée rwandaise. Fred Rwigema ñu nommé ko adjoint ministre de la défense. ci atu 1989 lañ ànd ñoom ñaar ak yeneen réfugiés rwandais daldi créer FPR. président Museveni nekk seen parrain di leen jàppale bu baax. ci année 89 boobu tamit la Paul Kagame takk jabaram ji tey di Jeannette. ay wajuram Tutsi lañ ju gàddaayoon dem ca réewu Burundi ba tax na moom Jeannette Burundi la juddoo. tey moom ak Paul Kagame am nañ lu toll ci 4 doom. ci weeru juin année 1990 Kagame ñu envoyé ko États-Unis pour mu dem jàngi ci benn école militaire. lu yàggul dara ci weeru octobre Fred Rwigema ñàkk bakkanam ginnaaw benn jàmmarloo bu doxoon ci diggante FPR ak armée bu Rwanda. Kagame mujj dagg njàngam ñibbisi jël lenga yi jiite FPR continuer di guerre ak gouvernement bu Rwanda. li ci topp xam ngeen ko su fekkee yéen a ngi ñu doon suivre ci suñu vidéo yi weesu partie 1 2 ak 3 su dee seetaana goo ko ñoo ngi lay wax nga cliquer fii ci kaw. ginnaaw bi waa FPR ñëwee ba nangu réewu Rwanda libéré seen mbokk yi dakkal génocide bi le 19 juillet 1994 ñu teg benn gouvernement de transition pour 5 ans. président bi nekk Pasteur Bizimungu di benn hutu modéré bu bokkoon ci waa FPR. Paul Kagame nekk vice-président ak tamit ministre de la défense. naka noonu ñu jublu ci responsable yi waral génocide bi ak Interahamwe ak militaire yi daw gàddaay làqatu ji réewu Zaïre maanaam République démocratique du Congo. bi ñuy dem bàyyiwuñ dara ci réew ma lu dul ay néew. lépp luñ mënoon yóbbu ci xaalis ak matériel bu baax yóbbaale nañ ko. waa FPR dëkk ci di leen rëbb ak dàqante ak ñoom ngir yóbbu leen fa mbaxana doone benn. waaye problème bi mooy 750 àttekat yi nekkoon sa réewu Rwanda 506 yi kenn gisatu leen. ñenn ñi dawoon nañ làqatu ji ñeneen ñi rey nañ leen ci diiru génocide bi. appareil judiciaire bu réewu Rwanda dafa yàqu woon yaxeet ba tax na gouvernement bi sàkku ci communauté internationale bi pour ñu taxawu leen. ci noonu la ONU créé tribunal pénal international pour le Rwanda ñu basé wu Arusha réewu Tanzanie ngir àtte responsable yu mag yi jiite woon génocide bi. 17 ci 21 membres yi nekkoon ci gouvernement intérimaire bi ci diiru génocide bi lañ condamné tëj leen kaso ñoom ñépp. ñenn ci ñi ñu jotoon a tudd seen tur ci suñu vidéo yi weesu comme Théoneste Bagosora mi jiite woon lépp nekkoon ci ginnaaw lépp nekkoon cerveau bi ñi ngi ko jàppee Cameroun ci atum 1996 àtte ko tëjoon ko giiru dundam. waaye 2011 da def appel ñu wàññi peine bi ba 35 ans de prison. premier ministre Jean Kambanda ñi ngi ko tëj giiru dundam ci atum 1998 tey jii may wax ak yéen mi ngi tëdd ci prison bu Koulikoro nekk Mali.
ñeneen tamit ñi ñu jotoon a tudd seen tur ci suñu vidéo yi weesu comme Ferdinand Nahimana ñi ngi ko teg daanu 1 atu kaso ci atu 2007. même daan yi tamit lañu teg Augustin Bizimungu ci atu 2014. kenn ku ñu tuddul woon ci suñu vidéo yi weesu jar ñu wara taxaw wax ci moom di Félicien Kabuga. Félicien Kabuga le 16 mai 2020 bii lañuy sooga teg loxo ci moom lu tolloon ci 26 ans justice internationale ak waa FBI ñépp ko doon wër. département d'état des États-Unis maanaam ministère des affaires étrangères bu États-Unis demoon na sax ba teg somme bu toll ci 5 millions de dollars comme neexal pour képp ku ko feeñal képp ku leen dimbale bañ teg ko loxo. ñi ngi ko mujj jàppee France bi ñu koy jàpp mi ngi am lu toll ci 84 ans maanaam téeméeri at yu manqué fukk ak juróom benn. ci jamono yi ñu koy wër yépp faux passeport la doon voyager ci réew yi. Félicien Kabuga extrémiste hutu la woon homme d'affaires multimillionnaire la woon moom lañ considéré comme le financier du génocide mooy ki ëpp lim doon financé ci radio télévision libre des 1000 collines ak Kangura nekkoon benn magazine extrémiste ak yeneen yu bari. arme yi ndaw Interahamwe doon faate doomu aadama yi lu ci ëpp moom Félicien Kabuga moo ko jënd moo ko importé moo ko dugal ci biir réew ma. pour auteur secondaire yi muy Interahamwe ak militaire yi gouvernement bu Rwanda jotoon na jàpp lim bu takku waaye bërëb bu ñu leen àttee ñoom ñépp moo nekkoon problème bi ba tax na ñu créer benn système judiciaire traditionnel ci village yi maanaam di leen yóbbu ci pénc ma askan wi ak responsable yi nekk ci village yi di leen àtte victime yi di ñëw di témoigner. système judiciaire traditionnel boobu jot na àtte lu toll ci 1,3227 doomi aadama ci bi ñu ko créé ak ba ni ñu koy arrêté ci année 2012. yeneen militaire ak milice Interahamwe yi rëcci waa FPR dañ leen doon topp di leen rëbb di xeex ak ñoom ba biir Congo. même ba ci biir Congo militaires yi ak Interahamwe dañ doon continuer di attaquer ak rey tutsi yi fa nekkoon. président bu Congo ba woon di Mobutu Sese Seko jéemu ci dara au contraire dañ leen doon jàppale pour ñu mën a defaruwaat pour envahir réewu Rwanda. en même temps ci jamono yooyu mu amoon tamit benn groupe woy fippu yu nekkoon biir Congo ki leen jiite woon di Laurent Désiré Kabila bëggoon ñoom tamit jëlee Mobutu ci boppu nguur gi ba tax na Paul Kagame ak réewu Uganda di leen financer ak xelal ba mujj jur première guerre civile bu Congo diggante 1996 ba 97 ba ni rebelle yi di mujj nangu nguur gi Laurent Désiré Kabila nekk président. pour soldat FPR yi maanaam ñi àndoon ak Paul Kagame ginnaaw génocide bi jot nañ yóbbu ci yoon lu toll ci 32 mujj see tëj lu toll ci 14 soldats pour 6 ans de prison parce que ñoom tamit dañ doon rey ay innocent Hutu lépp pour venger wu seen mbokk yi. ginnaaw génocide bi ginnaaw loolu lépp gouvernement bu Rwanda ñaari défi majeur la amoon muy fexe ba réew ma stable ak tamit fexe ba askan yi bennoo pour tourner la page fàtte lépp pour mën a avancer. pour mën a réaliser loolu bokk na ci li ñu njëkk def mooy changer carte d'identité yi defar yeneen yu bees dindi ci lépp luy ethnie
ñépp léegi nekk ay citoyen rwandais aaye fa bépp wax wala kàddu buy xàjjale askan yi ci télé wala rajo wala journaux yi ak ku ko mënti def. ginnaaw ay jàmm ci atum 1996 lañ ubbi frontière yi pour citoyen lambda uutu yi dawoon làqatu ji biir Congo ngir ñu ñëw ñu ànd liggéey réew ma ndaxte ginnaaw génocide bi ñi nga xamante ni lañ rey ak ñi dawoon génn réew ma suñ leen boole tollu nañ ci 40% ci population bu Rwanda. Well, first of all, it's their right to come back to their country. We recognize the right of every citizen of Rwanda to be able to come to Rwanda, to live in Rwanda. That aside, if anyone has committed a crime, still he should be held accountable in Rwanda. But that doesn't deprive anybody of his right as a citizen of this country. This is why we want them back. We want to solve the problem of refugees. It's not a problem we have created. It's not a problem we would want to create. It's a problem we would like to solve. We don't expect the refugees to stay back until Rwanda turns into a paradise. I think they should come back and be part of the solutions that will be found for these problems. naka noonu ñu créer ay comité de réconciliation di dajale nit ñi ci ay béréb di leen jubóole teg ci jaxase leen ñu bokk dëkk ci ville yi ak village yi. ci mois de mars ci année 2000 le président Pasteur Bizimungu démissionné Paul Kagame nekk président. 2000 ak léegi Rwanda def ay progrès yu bari yu yéem observateurs yi ak àdduna bi ci njiitu Paul Kagame di président bu am vision bu ambitieux. li mu njëkk def ginnaaw bi mu toogee ci bopp nguur gi mooy wut ay experts nit yu seen xam-xam màcc ci wàllu doxalin ak yorinu réew yónni leen ci réew yu ci demee ni Chine, Thaïlande ak Singapour ba noppi taataan seen xalaat. li waral mu tànn ñett réew yooyu mooy que ni ay réew yu pauvre lañ woon mais ñu jugee ci pauvreté bu metti nekk tey ay pays émergents voire même développés ci diir bu gàtt. si noonu Kagame daldi choisir modèle bu Singapour teg benn programme bu ambitieux tuddee ko vision 2020 maanaam réew Rwanda mel ni Singapour en 2020. bokk na ci méthode yi réewu Singapour def ba yegg tey fi mu yegg muy yombalal contrat yi entreprise ak compagnie étrangère yi bëgg ñëw investir ci biir réew ma ak tamit au lieu ñu lay jox ay ndimbal ak tabaxal ay bërëbu loisir maanaam wàllu po dañuy préférer nga tabaxal leen ay hôpital ay école ay université ay marché ay aéroport ak ay usines pour jeunes yi mën a liggéey ngir ñu gën a mën a booster seen économie. tey réewu Rwanda mooy réew bi gën a gaaw développement ci wàllu économie ci 20 ans yi ñu weesu. miser tamit bu baax ci wàllu technologie tey réewu Rwanda bokk na ci rare pays africain yi am satellite bu ñu moomal seen bopp ci jaww ji. tey réewu Rwanda mooy le seul pays africain buy defar ay smartphone peut-être dina am ñu ne am na yeneen réewu africain yuy defar téléphone mais demeewul noonu yeneen réew yooyu li ñuy def assemblage de tudd maanaam dañuy jëlee ay matériel bitim réew ñëw daldi boole. réewu Rwanda ak seen compagnie bii di Mara Group ñooy defar matériel bi jëm ci seen téléphone yi yépp ci biir réew ma.
ci wàllu technologie ba léegi depuis 2008 réewu Rwanda mi ngi doxal benn programme bu tudd One Laptop per Child maanaam fexe ba xale yi nekk ci école yi kenn ku ci nekk am ordinateur boppam pour gën a yombal gën a moderniser njàng mi ak tamit teel leen a tàggat ci jumtukaayu xarala yu bees yi ndax loolu tey bokk na ci enjeu majeur ci fi àdduna bi tollu tey. ci secteur éducation 2000 ak léegi Rwanda jóge na ci 7,5% yegg ci 96% ci taux d'alphabétisation maanaam téeméeri Rwandais yoo jël juróom-ñeent fukk ak juróom-benn yi mën nañ lire ak bind jàng école force la ci xale bi ba ni muy amee 18 ans. bokk na ci li réewu Rwanda réussir tey muy autosuffisance alimentaire maanaam dem ba mën a dundal seen bopp di bay di dundee ba sax di dimbali ak di exporter ci réew yi ñu taqalool. ci wàllu santé lu toll ci 92% population bu Rwanda am nañ assurance maladie publique muy pourcentage bu takku réewu Rwanda raw ci sax pays développé yu bari. ku ne santé wax hygiène tey seen capitale di Kigali mooy ville bi gën a set ci àdduna bi waxuñu Afrique mais àdduna wërngal këpp Kigali mooy ville bi gën a set. loolu li leen ko may mooy chaque samedi bi mujj ci weer bi góor jigéen mag ak ndaw ñépp ñooy génn set setal defar réew ma ci diggante 8h ba 11h ci suba. réewu Rwanda mooy réew bi njëkk réussir aaye totalement utilisation sachet plastique ñi ngi ko tàmbale 2008. gouvernement bu Rwanda du dañ tamit ci di encourager population bi ñuy faral di jëmbat ay garab benn Rwandais bu nekk benn garab moo tax tey bokk na ci réew yi gën a verte yi gën a rafetle gàncax ci àdduna bi. leneen li tax réewu Rwanda yegg fi mu yegg tey bokk na ci dooleel jigéen ñi ci seen projet yi ak activité yi mooy réew bi ëpp ay jigéen ci seen parlement ci àdduna bi jigéen ñi di représenter 62%. loolu di ndam lu rëy ndaxte durant génocide bi jigéen ñi ñoo ci gënoon a sonn bañ na sax ba première victime bi jigéen la. première dame Jeannette Kagame ku active la ci wàllu dooleel jigéen ñi bokk na ci jigéen yi mën góor tey su Paul Kagame yeggee fi mu yegg tey moom Jeannette joué na ci rôle bu am solo bu rëy bu indispensable da ko yàgg taxawu di ko jàppale bien avant muy nekk dara. durant bi Paul Kagame di amal xeex yi mu doon amal yépp moom Jeannette moo doon yor ak yar ak sàmm njaboot gi. déjà avant génocide bi fekk na ñu am ñaari doom te bu leen fàtte ni génocide bi ci biir guerre civile bi la xew. durant génocide bi moom Jeannette réew Belgique la daw dem ak seen ñaari doom yi ñu jotoon a am muy Ivan ak Enji. moom Enji di benn doom bu jigéen bi Kagame am moom tamit mi ngi bay waaram bu baax ci wàllu dooleel jigéen ak ndaw ñi. tey réewu Rwanda moo jël ñaareelu place bi ginnaaw réewu Botswana ci wàllu réewu Afrique yi gën a néew corruption. dernier rapport bu 2015 bu Nations Unies ci wàllu progrès de développement humain réewu Rwanda moo jëloon premier ci mbooleemu réew yi ci àdduna bi. World Economic Forum ci seen dernier rapport bu 2016 ci wàllu bonne gouvernance maanaam doxalin ak yorinu réew bu baax bu jàkk réewu Rwanda moo jëloon 7e ci classement bi ci mbooleemu réew yi ci àdduna bi. du ne li ñu séentu woon ci vision 2020 bi yépp matal nañ ko waaye progrès ak réalisation yi ñu def ci réew boo xamante ni 26 ans ci ginnaaw jaar na ci guerre civile ak génocide loolu réussite la ndam lu rëy la. population bu Rwanda tey ci xayma mi ngi toll ci 12,6 millions d'habitants tey réewu Rwanda
ñaari fête nationale lañu am. Le 7 avril di marqué bis bi génocide bi tàmbalee ak le 4 juillet bis bi waa FPR nangoo capitale bi libéré réew ma jël ko ci loxoy extrémiste hutu yi. ci ñaari journée fête nationale yooyu dañuy amal ay cérémonie yu mag ci stade Amahoro tey ñu duppee ko stade de la paix ndax bakkanu doomu aadama yu bari yi ñu fa sauvé ci diiru génocide bi. yeneen béréb école église ak centre yi ñu faate woon ay bakkanu doomu aadama yu bari ginnaaw génocide bi ay mémorial ak ay musée lañ leen def jël seeni yax ak seeni photo dajale ci béréb yooyu moo tax tey fu nekk lay nit ñi di jóge ci àdduna bi di ñëw pour visiter béréb yooyu le loolu tax na ba tourisme bokk na ci secteur yi gën a dox Rwanda. exploit yooyu yépp réewu Rwanda réussir tey mérite bi yépp son excellence monsieur le président Paul Kagame la. ci année 2000 yi Bill Clinton ak Tony Blair mi nekkoon premier ministre bu Grande-Bretagne dañ ko doon tagg bu baax ci anam gi mu yore réew ma fi mu ko fekk ak fi mu ko yóbbu ba demoon sax mujj nekk ay conseiller wam di ko conseiller gratuitement sans séntu ci benn payoor wala intérêt. ay relation yu baax la mësa am ak waa États-Unis ak waa Grande-Bretagne même su fekkee ni am na réeroo bu dox seen diggante ci ay jamono comme 2012 jàpp 2014 réewu Grande-Bretagne dañoo dakkaloon seen bépp relation ak réewu Rwanda ndaxte Paul Kagame dañ ko doon jiiñ ni da doon jàppale benn mouvement rebelle bu tudd M23 bu nekk biir Congo. ci même allégation yooyu tamit ci la waa États-Unis sukkandiku ba wàññi woon bu baax jàppale bi ñu doon jàppale réewu Rwanda. waaye tey relation yi delluwaat nañ ni mu meloon. ginnaaw génocide bi réewu Rwanda dafa dakkaloon bépp relation diplomatique ak France parce que réewu France nangul woon admettre erreur yi ñu def. 16 ans après maanaam 2010 la njiitu réewu France di soog a teg tànkam biir Rwanda muy Sarkozy bi mu ñëwee ci la nangu erreur yi réewu France def diiru génocide bi ba pare jéggalu ci turu France. ba tey ji relation Rwanda ak France tax ko demee noonu tey français bokkutul sax ci langue officielle yi depuis 2009 lañ ko dindi anglais ak Kinyarwanda di seen langue nationale ñoo nekk tey langue officielle yi. réewu Belgique nga xamante ni bokk nañ ci ñi taal Rwanda ba pare dem wan leen ginnaaw génocide bi ñoom tamit ñëw nañ jéggalu population bu Rwanda. Et donc j'assume ici devant vous la responsabilité de mon pays, des autorités politiques et des militaires belges. Et au nom de mon pays, au nom de mon peuple, je vous demande pardon pour ça. comme ni ñu ko waxee sànq ci ginnaaw Paul Kagame dafa wuutu Bizimungu ci bopp nguur gi mais 2003 la réewu Rwanda soog a def élection au suffrage universel maanaam askan wi tànnal seen bopp naka noonu ñu fal Paul Kagame. booba ak léegi ñaari élection présidentielle lañ fa amalaat muy 2010 ak 2017 Kagame gagné ñaar yépp ak plus de 90%. ba tax na ñu bari jàpp ni sax élection yi jaarul yoon. rax ci dolli en 2015 dañoo def référendum voté benn loi boo xamante ni day may Paul Kagame pour mu mën a poser candidature pour 3e ba 4e mandat laata loolu constitution bi ñaari mandat yu 7 ans rekk la ko mayoon. loolu tax na ba ñu bari jàpp ni Paul Kagame dafa bëgg ngoy ci nguur gi comme ni ko président africain yu bari tàmm di defee. leneen li ñu koy jiiñ tamit di dictature tey opposant yu gën a mag ñu ci bari daw nañ génn réew ma nekk en exil.
ñoo ngi wax tamit ni liberté de presse liberté d'expression amul ci réew ma képp ku critiquer nguur gi mu jàpp tëj. en tout cas lépp luñ ko mënti waxal mi ngi liggéeyal réewam te boolewu ci wax ju bari tey résultat yi wane na ko. donc fii la ñuy jeexalee ak yéen ci suñu vidéo yi ñu leen jagleloon ci la xewoon Rwanda di leen bàyyi ngeen def seen jàngat joxe seeni xalaat ci vidéo yi di leen jox dig daje ci yeneeni vidéo jaa ngeen jëf.